boo tëddee guddi xoolal ndax ñii ma la wax nii nii ñuy comporté woo noonu la premier ministre bii ñu am léegi di comporté woo léegi nag maintenant pour le projet moom moo ko incarné moom moo ko xeex moom moo ko jël gëmloo ko sénégalais yi ba ñu paree ba war a tànn nit moom mënta bokk moo ñu joxoñ ki ñuy tànn waaye yaa xëyti manoo yaa xalaat li ngay togg yaa ko nduggi yaa ko togg ba yàq jotee yaa yàq ba servir jot nga yónni ma keneen mu servir la mu naqari nga bëgg ma wax ki indi ki ma servir donc ma wax ne moo naqari togg bi manu nekk moom moo ñu joxoon jomaay di lu ñu jomaay teg Ousmane ñu tooñ ndax moo ñu ko sant. d'accord ñu tëj chapitre boobu yaa ngi wax léegi da nga namm Abdou Nguer keroog ñu ñuy wax maanaam li doxoon digganteem ak jàngalekat boobu di Ibrahima Bari Gassama dañ ko daal di renvoyer ba le 8 prochain. keroog bu ma la woowee je pense que dañu woon yaa ngi nii dem tribunal. waaw par rapport à ça. dañ ko renvoyé parce que problème mu grève greffier yi comme niñ ko waxee. moom la woon contrairement nag je précise ñu ngi naan Abdou dara jot ko dem rek laa ko mujjee gis ñu naan daf feebar Abdou Nguer feebarul de xaw ma information boobu aussi fu mu jóge mais Abdou Nguer dara jot ko même Abdou Nguer su feebaroon aussi du ko joytu day tëdd foofu dignement du dem pavillon wala feneen xanaa médecin yi gis ne critique na ñu gàddu ko forcé ko yóbbu ko parce que du tappale ay feebar pour génn kaso loolu it mën naa leen ko garantir moom. mais léegi naa ñu ne dafa sonn ci aller retour yi à chaque fois buñ ko wooloo rek dañuy koy déglu après bàyyi ko mu dem. waaw loolu moom képp ku nekk Rebeuss dafa xam na laa la ko mën a waxee. parce que man subir naa ñaari renvoi dafa métti quoi tu te lèves très tôt le matin tu te prépares ñu yóbbu la cave ba da nga fay yàgg cave ba tu n'es pas à l'aise amoo foo toog. pour nga mar da lay bëgg a rey nga nekk ci cave bi après ñu yéegal la juge bi toog lire dossier renvoyé. fekk 6 heures du matin lañ la fa indi léegi nga war a delluwaat kaaf ba ñuy xaar oto bu disponible pour delloo leen Rebeuss toog fa ba 18 heures lekkoo naanoo tëddoo donc ñëpp la soof ñëpp la metti loolu moom du am toll ñu ngi xam am ngeen yaakaar ni ci ñaari mandat de dépôt yi nga xamante ni am na ko mën na am bénéfice ñu bàyyi ko mu ñibbi may ko liberté provisoire ci ponk yu bari yu ñu ko doon toppee yu ci bëri juge bi dàq na ko. yu ci bëri. donc mu des benn ponk boo xam ne am nañ ci yaakaar ne avocat yi ñu ngi ciy def liggéey bi war. incha allahu rabbi léegi mu jeex. jàpp ngeen ne léegi ñu may ko li ngeen bëgg quand même. lan lañ bëgg ñun. mu génn. non man li ma bëgg mooy yoonal. waaw parce que injustice nga jàpp ne moom lañ ko teg. déedéet wax ma loolu de dama ne yoon na yoonal loolu laa bëgg. ça veut dire. ça veut dire nañ def lépp dans les règles de l'art mu leer nañ ñu xam ñu wax ñu luñ koy toppee buñ koy bàyyi it ñu wax ñu lan lañ ko doon toppee. parce que dafay yomb trop li ñu lim yëpp ni muñ koy toppee apologie mais gisuñu ko. moom la kenn xamul fu mu ne. li ma doon wax keroog yenn saa yi sax ñu ne ñu ku koy soutenir waxal li muy wax ma ne leen man pare naa wax li mu waxoon mais da ngeen may wax lan la wax kenn waxaguma ko. waaw nee nañ de li nga wax keroog moom li Abdou Nguer wax ñeme woo koo wax yow. waaw léegi nañ ma wax lan la man kañ bañu ma ko wax man damaa waat xam nga du ma waat ci caaxaan. dama ne je prends solennellement la responsabilité de répéter ce que Abdou Nguer a dit ba ñu jàpp ko maintenant ki may wax loolu bu bëggee ñu fay micro yi mu dee ma ko bu fekkee c'est avéré ma répété ko pare naa pour fekki ko. mooy li mu waxoon Sousa. waaw. ci affaire Badio Camara ba mu génnee àdduna. loolu lañ ko jàppee. ah je sais pas. non loolu vidéo bi tax ñu woo ko mooy la ñu bindoon ci kaw demandé autopsie xale ba dëkk Thiès jaw tañ naan ko Abdou Nguer 2 ci ndax vidéo compte bi looloo taxoon ñu woolu wel si demande d'autopsie bi loolu lañ jàppee ne ay xotti war ma la ci wàllu yoon te loolu ku ne sañ na ko demandé du wax ñiy wax naan wax leen li mu wax yëpp dañoo xamul ne du ay kàddoo tax ñuy topp Abdou Nguer lenn li offense au chef de l'État la woon doore ko ci wàllu enseignant bi ngay wax parce que chef de l'État moo ko décoré nga wax ne d'accord ma ci décor bi ñu jàpp ne da ngaa xotti war may njiitum réew mi. parce que nee nañu xam nga loolu du ay kàddu bañ koy décoré itam maanaam nekkatul woon enseignant. alors que jàngalewul année boobu du nekkatul woon mooy jàngalewul année boobu. donc leneen li moom moo nekk apologie du crime. mooy li muy wax ne su Ousmane supposition su ma nekkoon militaire mu wax ne day déloger président bi su rombee dama koy jàpp. donc du ay kàddu moo tax du ay propos injurieux ou quelque chose comme ça non alors loolu lan lañ ciy toppee nit ñi naan wax leen li mu waxoon xaw ma kañ la ñuy gëm ne ragaluñ leen
xam kañ lañ koy jëmmal. d'accord tey ñu ñoom ak tëjee seen prison. ñu tëjee ak li nga xamante ni moom la ñu xëyee ni rek dafa am benn organisation LGBTQ bu war a réunir tey ci vendredi à Dakar pour amal li nga xamante ni rek moom mooy manifestation je sais pas gis nañ na tey ñu baree bari ña nga fa woon par rapport à ça di critiquer nag sa gouvernement ndax jàpp nañ ni ñoom ñoo ñu digoon li nga xamante ni moom mooy criminalisation de l'homosexuel fii ci biir Sénégal alors que matle wuñ ko ba tax tey gis nañ fa pas mal de journalistes ñu ngi fa woon di couvrir donte amul woon ay nit yu baree bari yu leen rejoindre mais gisoon nañ fa daal kàddu yi nga xamante ni yëkkati dañ ko par rapport à ça ginnaaw manifestation bu mag bi nga xamante ni amoon na temps yi passé waaw xam nga Sénégal li ko xaw a yàqu mooy dañuy yëkki benn mbir di ko xeex pour Sénégal. ñii àndul ci xeex bi jël ko bëgg a gëmloo nit ñi daa am ñuy politique fekk ñoom ñooy politique. xeex wàllum góor jigéen fu nit bokk ak foo mënti bokk ak koo war a faral da nga cee war a dugal sa loxo fii ci Sénégal. loolu nag ñi nga xam ne osé wuñu défier jàkkaarloog nguur boo xam ne da cee yokk ko ki reculer ci ñoom ñooy taxaw bëgg gëmloo nit ñi ñee dañuy politique. bu fekkee nag ñii ñoom Karim ñu tey ñii dañuy politique démb ànd sàmm jikko yi ko doon xeex da doon politique kon ndax même combat bi la combat bi changé wu. léegi nag ñu xool yan wax lañ ciy jàpp. parce que ñoom Macky Sall la waa Pastef doon xarab ànd ak kuréel yi doon xeex lépp lu jëm ci xeex góor jigéen ñoom tey ñu ngi taxaw di yokk ko ki mais organisation bi bu ñu bëggee amal fii seen ndaje bi gis nañ ministre bi yor wàllu affaires étrangères Yacine Fall taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci ne loolu il est hors de question mu am fii ci Sénégal gis nañ aussi position bi ci Guy Marius Sagna am ànd sàmm jikko yooyu ngay wax maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa assemblée dalaloon nañ leen pour le cas mais xam nga peut-être yoonu wàllu assemblée nationale la ak les députés est-ce que tamit du dafa laaj temps bu bari moo tax affaire yi xaw a tagatémbe. bi ñu bëggee dindi immunité parlementaire seen wujju kujje gi dañ leen a dindi fat jàpp leen yóbbu kaso lu tax bii mënul nekk bii nga xam ne intérêt général lu tax mënta ne. loolu nga jàpp ni session yi am assemblée yi yëpp programme yi fa jàll yëpp da nga jàpp ne homosexualité criminalisé ko xaju ci woon nit ñi nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk ñu wax nit ñi dëgg ak fulla ak fayda. Macky Sall de monté di coow li bari taxawoon na ne tànk mu ngi fi góor jigéen du fi am doole ñoom loolu sax sañ ñu ma jénn wax ñu ko boobu léegi ñu fi jaabante di dem di ñëw di fi def lu leen neex loo mënti waxal Macky Sall lii fi xew ni xew fi woon léegi ministre bi li mu wax communiqué bi liiraat ko bu baax nga xool ndax tuddul date tuddul lieu di insinuer naan événement bi ñu wax ne dafay am na wax mu leer baatu homosexualité sax ñemewuñu koo tudd kan lañ ragal kan moo tax ñemewuñu ko tudd. mais c'est foofu la question bi nekk foofu laa doon ñëm yow nga jàpp ni peut-être moo tax wiiri wiiri bi bari. loolu nag moom boo dalalee Sonko nga laaj ko moom mi waxoon ne du ci am benn jiixi jaaxaak bu toogee moom lay njëkk a lijjanti mu toog boobu ba léegi lijjanti ko Mélenchon ñëw fi mu naan ko dañ koy toléré. moom ngay laaj loolu lan moo waral loolu lan moo waral mu daan toog jamonoy Macky Sall am ci fermeté mu toog ci nguur gi osé wul sax wax en français ne dañuy xeex góor jigéen wala dañ ko fiy criminaliser boobu ba léegi ñemeew ko wax